Vila Hewe Ini Vi Walai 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 Edgel IY ML ML Lajal Pabi ML Yo ML commentaire Aw lala si su dikel eme ML ni Ay dane A sohor A nyaw Lala si su Ay Amul fi palas Dahane wi halat Sakru halaru che Hubom la di unu walat Aw lala dal Dal khuli te do eme Aw dal la jul Pab kwen bi bima gerke Dahamu je eme Le teke commentaire lan mo fi ñor ba indi kam ah man dama sama ni nga def bi nga def dama sama rom de ni nga def aw xamna ma ya gara rew bo lo bëkkale nak xamna ma ba ba xamna ma de def mo nu fi indi kesse lama def ay da jaw mi manalu la ka dara bu dik takal wëjë pour lan manu la sokol lama nani dogu la kay ku ñoru joy ya xamna nga joy aw ñi li ñaan ak deegal aw da ma takal wëjë eh waxal mu maw la waxal lama wax togal ba nu dem togal ba nu dem togal ba Fi, sorry, no.
balu bëkké sa am xam nga nga bëgg ko jall la ma saxam ida man nga la tax fa tek ci jëndu bu jëf fi do fi newo salam aw do dum dimbalé assalam ala ah ak fi dina ray defal koor continuer ndogu ni fatta dalé ko ngay fi ñen ñi yëbbi na lu ko amon tiw takuma ko sax yow xana kon imam bi ñu ndogu ñom ñëk tak ñi ay mo yon nekk ci ñom man awla ma digalé awla ma sheikh mo yon nekk ci imam bi suma yo ci imam bi du fi ndox fi du fi ndox ni tax man aw ki ami mënu la jëndal sax ay cité dara mënu la ka jëndal sa lepp ma xaya bi yara rek am na ndax tak ñaar sa ma jënd ko kéré wa kéré dala am li gëna ñak fa dala am na man kéré bi fi do fi ndox wala rek ni sayda ala ka rewal ba mu neex paan do ko lay ni ne na la raw yi ala fa xat Masa
mom gi sel na de day ma gene wala ligue ban dire gene dama taka jabar gene ko ko ni nit ñi na wax ma ngi wax pare ko ma on ak ta taka ay da jaw dama ko wul ay da jaw ak ma ko wul gana ci mané en dama gene ndax nga ma taka jabar ko ne jobal jogol ngay lan la ma lan jogol mo balam top ak sa kaw la mo jox mo ma tayal jabar dana tur mak gana tur wa bayka aw bon li ñawo yeb nek aw a toj dekk bi aw de ay dajo bala jappé ma tay a tay ma yaga na la tay da do sor ma ka takal ta ma tay yaga na da do sor ma ka takal ta ma tay aw takalu la sa bopari da fuk ne mo ma takal ma bopam da man man ma ka takal ni ma defo takal kan wala mo ma takal ma bopam tay mom du fi ndog sa sa piti la ma ka da gula ma dal gis na keur gi ni pregul way yow mag la ko wax ke lo daf daf lu wa tabax bi egul ni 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 wa dama ko fefa legi aw lo ay waxe ko sa fo la wax aw degula ma ne lo pousu la passu la aw yobula ma ñaari yo suma passu ma de aw yobula ma ñaari yo sama la wax degula ma de aw yobula ma sax ñaari yo lama la wax ganatu fante ge yow ha da daf fante ge na logu mo te ginna bama da noy rak ci aw dekk bi kenn duma meuna teye nak may ngi ci bir ha ni gawa da ngi rom mi xam nga fu war ge ñagalay rek u daanu ala ma nga lay gawa da ngi rom mu no doula gaam ta dima gene do tok sa keur la xat xat da la xotra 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 sa xat xam am xar sa ni la sa xam faaru mbam ñu sama la ñu rabambal fa dem sama ko ndogula ndoguma